Kaayri soirée et fils moo leen di may seen xutba aljuma moo ñu jëlee ci ak ñàkk indi ñu ci ak am borom bi nga xam ni lottul ci lenn ku am kàttal la ci lépp lu mu mënti doon subhanahu wa taala ñoo ngi koy seedeel ni amul benn buur bu ñuy jaamu ga di ñu jural texe àdduna ak alaaxira ñàkka jaamu ga di ñu jural ak texe di àdduna ak alaaxira ku dul moom subhanahu wa taala moom rekk mooy borom bi subhanahu wa taala moom rekk moo wéet ci nguuram gi amul kenn ku mu bokkal ak bind amul kenn ku mu bokkal nguuram gi amul kenn ku mu bokkal di settantal mbiru jaamam bi subhanahu wa taala ñoo ngi koy seedeen ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la waaye ndawam la loo xam ni moo ko yónni ngir mu gindi nit ñi teg leen ci siraatal mustaqim di bégal képp koo xam ni topp na yoon boobu ci bu ci faatoo yàlla tàbbal ko ajjana waaye dañul di xupp képp koo xam ni dafa féttarli wane ginnaaw yoon boobu di siraatal mustaqim mooy lamp bu leer bi nga xam ni képp ku bëgg a niitu ci yoonu yàlla subhanahu wa taala faawu nga niitoo ci lamp bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam te mooy jaar ci sunnaam si yàlla yónni na ko lu jiitu bis penc di taxaw ngir mu mottali mbooleem lu matul woon waaye ngir mu jotal mbooleem lu jotul woon kon moo tëj mboolem risaala yi amul benn yonent buy ñëw ginnaawam di woote ak risaala ku dul moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye matal na diine jii di lislaam ba yàlla seedeel ko boppam ni ko alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum alislaama diina yal na yàlla dooli ko ay xéewal yal na yàlla dooli ay maqaamaatam ak i darajaatam moom ak mboolem ak njabootam ak i saxaabaam yi nga xam ni ñoo ko toppoon di yaatal liggéeyu lislaam ak képp koo xam ne dañul di topp seen saawoo di xencu seen jeexit ba yowmal qiyaamati mbokki jullit ñi yéen ñi nga xam ni yéen a gëm borom bi subhanahu wa taala ba wuy si wooteem bii nga xam ni ku ko gëmul doo ko wuy si ndax moo wax ni iza nuudiya ya ayuha allazina amanu iza nuudiya lissalaati min yawmi aljumaa fasaw ila zikrillah kon ya ayuha allazina amanu yàlla ñi mu woo ngir ñi ñëw ci bérébam bi ngir joxe julli juma mooy ñi nga xam ni gëm nañ ni moom rekk mooy borom bi subhanahu wa taala kon yéen ñi ko gëm ñoo ngi leen di dénk ginnaaw buñ ko tàmbalee ci suñu bopp ci ragal yàlla subhanahu wa taala di leen fàttali di leen ragalloo bis bi nga xam ni moo ngi ci suñu kanam te amul sikk ni dinañ ci agsi muy yawmal qiyaamati mbokk yi borom bi subhanahu wa taala wax nañu ni bis boobu doom du fa mënal waajur dara waajur du fa mënal doom dara lu dul ni dañoo nekkoon ci yoonu njub ba faatu ja ñoo ngi leen di ragalloo di leen fàttaloo bis bi nga xam ni nit dina gis mbokkam daw wan ko ginnaaw waajur dina gis doomam daw wan ko ginnaaw doom dina gis waajur daw wan ko ginnaaw soxna dina seen borom këram daw wan ko ginnaaw borom kër seen soxnaam daw wan ko ginnaaw kon bis la boo xam ni bisu dawante la ngir kenn ku nekk danga am lu la doy sëkk yaa ngi ci bërëb boo xam ni xamoo fan ngay mujj a takuna min ashaabil janna am takuna min ashaabi naar xamoo ba xam ajjana mooy sa kër xamoo ba xam safara mooy sa kër te ñii ñépp di dawante kenn ku ci nekk ci ñoom yaa ngi ragal am nga xaq boo yaral sa moroom ba tax nga koy daw ngir bañ mu poñe la ci kanam bu borom bi subhanahu wa taala mbokk yi bis boobee li muy tiis tiis yépp yàlla subhanahu wa taala nee na am na ay jëmm yoo xam ni seen xar kanam ya day leer nañ seen xar kanam ya day nëtëx ñi ànd ak muuñ ak mbégte gu jéggi dayo kon ñooñu de xam nga ni bis bi lu muy tiis tiis ba nit ñi di dawante
ñoom bokkuñu yëguñu tis googu. yàlla nañ ci yàlla boole bi jaay siidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. waaye mbokk yi borom bi subhaanahu wa taala nee na bis boobu am na ay xarkanam yu ñëkk, xarkanam yu yenu ak tiis ak ay coono yoo xam ni kenn mënu koo misaal ci àdduna. yàlla nañu yàlla musal ci jëmm bokk ci jëmm yooyu. mbokk yi ñoo ngi leen di ragalloo di leen fàttali bis bi nga xam ni ci la malakal mawti mi nga xam ni yàlla moo ko tawkiil suñu arwaax. qul yatawafaakum malakul mawti allazi wukkila bikum thumma ila rabbikum turjaun. mbokk yi kenn ku nekk ci ñun di nga am gan googu mi malakal mawti mi nga xam ni moom la yàlla dénk suñu arwaax yi ngir bu ñu jeexalee ci aalamul naasut bii di àdduna war a ñibbi ci ca aalamul barzaq yi moom malakal mawti mooy ñëw jël ci suñu ruux yi. mbokk yi bis boobu lu jar di bàyyi xel la, lu jar di fàttaliku la, ngir lan mën koo waajal ba sa gan googu du ñëwee di malakal mawti nga am loo mën a yóbbaloo ci kër gi nga xam ni loo fa deful doo ko fa fekk te mooy aalamul barzaq yi. te borom bi subhaanahu wa taala nee na bu leen malakal mawti faatee ba ngeen ñëw ci man lu ngeen fa fekk rek na ngeen xam ni yéen a ko jëfoon. bu dee lu baax la deen ko fa fekk dara du ca wàññeeku, bal borom bi subhaanahu wa taala dina la ko fulal. waaye bu dee safaan bi wal iyaazu billah diñ ko fa fekk. fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara wa man yaamal misqaala zarratin charran yara. mbokki jullit ñi, yéen jaamu yàlla yi subhaanahu wa taala, yàlla moo ngi moytandikuloo àdduna. yàlla nee na ngeen moytu àdduna ndax àdduna kër la goo xam ni këru woraakan la. àdduna ku ko topp mu wor la ci ay taaram ak i bànneexam ak yi nga xam ni lépp boo ko settantelee ay fitna la yoo xam ni yàlla moo ñu ko fi wàcceel ngir nattuñu ba xam dinañ ci mucc wala duñ ci mucc. mbokk yi àdduna wor na borom alal yu dul jeex sànq leen wal iyaasu billah yóbbu leen safara. àdduna wor na boroomi nguur du jeex. mbokk yi kii di firawna mi nga xam ni moo taxawoon fëgg dënam ni ana rabbukumul aala, moo taxawoon fëgg dënam ni maa alimtu lakum min ilahin xayri, man maay yàlla ju gën a kawe. yéen waa misra xamaluma leen jeneen yàlla ju dul man ngeen xam ci yàlla. te xam nga ni misra boobee yàgg nañu ci jaamu xërëm, yàgg nañu ci ak réer, yàgg nañ ci ak sànku ba ni yàlla di wommate yonti yàlla yusuf alayhi salaam mu ñëw ci dëkk boobu di misra, yaroo fa ca azizu misra ba ni mu màggee ba soxna buur ba doon ko sàkko di Zulayxa ba ni ko yàlla jëlee nit yóbbu ko ca kaso ba. yàlla subhaanahu wa taala may ko xam-xam boo xam ni ku dul moom lottu na ci xam ko ci jamono jooju. te mooy loo gént lu mu mënti doon boo ñëwee wax ko mu wax la géntu ga di firi te ni mu la ko waxee dara du ci jaas. mbokk yi yonti yàlla yusuf moomu ci noonee la nekkee ba ni buur ba géntee gént gu ko jaaxal. bi mu woowee labbe ya nekk ca dëkk ba ñépp kenn ku ci nekk lottu na ngir firi géntu buur ba. waaye kenn ka nga xam ni bokkoon na ca ña nekkoon ca kaso ba nekk fa yonti yàlla yusuf ñaar lañu woon, kenn ku ci nekk am na loo géntoon mu firil la ko te ni mu ko firee dara teggeewu ci gi noonu ma la ko firee noonu la amee. moo tegtal buur ba ki nga xam ne mooy yonti yàlla yusuf ni ko bu ñu demee ci moom dina la wax sa gént gi lan lay tekki. noonu la yusuf génnee ca kaso ba, noonu la yusuf continuer di def daawaam di woo waa misra gépp ngir lan ñi jaamu buur bi nga xam ni mooy kenn mooy subhanahu wa taala. ba ni ko yàlla dimbalee buur ba nga xam ni moom la bokkoon ak jamono dem na ba tuub bokk ci lislaam ànd ak moom di liggéeyal di woote ci lislaam. kon gis nga demoon na ba raxas dëkk ba moom yonent yàlla yusuf ba dëkk ba bépp église ba nga xamee ni fa la ñu nekkoon di fa jaamu ay xërëm raxas na ko dindi ko soppi ko mu doon bërëb boo xam ni yàlla rek subhanahu wa taala lañ fay jaamu. kon gis nga jamono dox na ba Firawna mii ñëw di woote ni moom mooy yàlla ju gën a kawe. mbokk yi àdduna moo ko war ndax yàllaa ko joxoon kattan goo xam ni moom Firawna
jàpp na ni kàttan gi ku dul yàlla waru koo mën a amee. yàlla jox ko sañ-sañ goo xam ni moom Firawna jàpp na ni sañ-sañ bii ku dul yàlla waru koo mën a amee. yàlla may ko wér goo xam ni moom la amee goo xam ni jàpp na ni lii ku dul yàlla mënu koo amee. loolee yépp nag àddunaa ko war yàlla jay ko ba tax mu fëgg dënam ni ana rabbukumul aala. mbokk yi borom bi subhanahu wa taala mooy borom nguur. yàlla moom dëggi nguur. nguuram googu mu moom nag bokk ko kenn subhanahu wa taala waaye dina ko jël di ko abal ay jaamam yi nga xam ni ñoom la gën a teral ci lépp lu mu bind muy bani aadam. waaye mal asaf jaamam yooyu mu tànn gënal leen ci lépp di leen jox ay sañ-sañ di leen jox ay nguur du ñu delloo yàlla li mu leen jox. bal dañuy jël seen nguur googu di ko jalgati di ci def loo xam ni amul lenn lu ci yàlla bëgg te lépp lañ cay def nag yàlla moo leen ci ëpp kattan moo leen ëpp sañ-sañ ci def ko ci jaamam yi te yàlla defu ko ci jaamam yi. mbokk yi Firawna mii de yàlla da koo abalan nguuram gi rek te yàlla bi mu noppee ci war a jëlaat nguuram gi yàlla jëlaat na nguuram gi te munu ci dara. kon nañu xam ni sées bi ku ci toog di nga ci wàcc ak ku mu mënti doon da nga ciy wàcc tawan mu neex la wala nga wàcc ci kërhan mu naqari la waaye di nga wàcc. yàlla rek moo jagoo séesam bi ku mu ko abal dina ko nangu. kon gis nga Firawna yàlla bi mu nammee wàcce ko ci nguuram gi yàlla da koo wan ak gént ni mu ko wanee woon buur ba nga xam ni moo jamante woon ak yonti yàlla Yusuf alayhi salaam. Firawna gént safara soo xam ne dafa jógee baytil maqdis muy Jérusalem ñëw dugg Misra waaye bi mu duggee Misra lakk na kër yi nekk Misra yépp bu mu des këru waa bani Israil. xam nga ni banu Israil mooy Yaqub ak i doomam yi nga xam ni ginnaaw ba yonti yàlla Yusuf faloo doon azizu Misra moo woo baayam jooju di Yaqub ak doomam yépp frère mi nga xam ni ñoo ko jëloon jaay ko teg ko fitna waaye mu jéggal leen ñoom ñëpp mu woowaat leen ñu ñëw dëkku Misra nekk fa. kon mbokk yi gis nga ci loolu Firawna gis ni safara soosu bi mu ñëwee daa jéggi kër waa banu Israil lakk mboolem kër ya fa nekk ba ci këram moom da koo lakk. bi mu ko waxee ñiy firu gént ñu ne ko na nga xam ni ki nar a folli sa nguur gi ci njabootu banu Israil lay bokk te léegi mu gane àdduna yàggatul. waaw bu fekkoon ni moom li mu wax gëm na ko ni mooy boroom bu kawe bi bu fekkoon ni gëm na ko moo warta tiit daa war a wax ni man du ma follee ko ndax ma yàlla waaye xam na ni loolu mu wax bakkanam rek la ci topp waaye waxul daray dëgg. mbokk yi gis nga yàlla wan na ne ko dinaa folli sa nguur gi pexe bu ne def na ko. Firawna ci la tàmbali ni képp ku juddu ci banu Israil di góor nañ ko rey. Firawna di rey di rendi di rey ñii ñi leen di nakkal ci ndox mi ñii dee xale yi ndaw ñi leen di fitnaa di rey dem na ba rey gi jéggi dayoo ba ay ñooñam ci boppam ñi farak moom ñoo ne ko rey gi nag ëpp na ndax comme ñoom dañoo jàpp banu Israil def leen ay jaam nee nañ ko rey gi bu continuer nii dootuñu amati ay jaam dootuñu amati ñu ñuy liggéeyal. kon nañu changé méthode léegi nu ñuy def mu ni léegi da ngay def at mi soo rayee at bi ci tegu nga jigge beneen at ma nga rey. mbokk yi kenn du borom bi subhanahu wa taala at mi nga xam ni ci la Firawna di bañ a rey ni bu kenn rey ku judd ci banu Israil at moomu ci la yonti yàlla Haarun gane àdduna. at mi nga xam ne dañu ku judd nañ ko rey ci la yàlla feeñal yonti yàlla Muusa alayhi salaam. yàlla bëgg a wane ni moom yàlla li mu bëgg a def kenn mënta téye loxoom subhanahu wa taala li mu bëgg a def jaam tuuti na ci téye loxoom ni ko doo ko fi defee. yonti yàlla Muusa juddu ci at mi nga xam ni Firawna nee na ku judd nañ ko rey yàlla wax yaay yonti yàlla Muusa ni ko téye ko nga nàmpal ko irdiihi fa ida xifti alayhi fa alqihi fi lyammi wala taxaafi wala taxzani inna raaduhu ilayka wa jaa'iluhu min almursalin. allahu akbar yàlla ni ko téye ko nga nàmpal ko bu fekkee ne da ngaa ragal jël ko nga sànnil ma ko ci géej gi bul tiit bul jàkk dinaa ko sàmm aar ko indiwaat ko ba ci say loxo te ëllëg dina bokk ci ay yonent yi mooy yónni.
mu jël ko sànni ci géej gi yàlla wommat yonti yàlla Musaa ba kër Firawna mu kii loolu xissa la boo xam ni maanaam kenn ku ci ne rawatina ñu yore nguur wan nañ ci di nafar di ci jàngal buñ ko jàngul ñi dem ci ñi ko xam ñu leen koy jàngal ñu xam ni yàlla ku mu bëgg a folli kenn mënu ci dara. Firawna wutoon na ay nervi yu dul jeex ku juddu ñu rey la wutoon na ay nervi yor ay kuura ki jaasi di rey fan la mujj yàlla xamal ni ko yow doo buur man maay buur yàlla fan la mujjee moom labal ko fan la mujj réccu dem ba xam ni ndekete moom du buur bi muy ñaan yàlla jégal ko yàlla dane ko mënutuma laa jégal amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu israil wa ana min al muslimin yàlla ji banu israil di jaamu te yonti yàlla yuusuf yaatal ko ci dëkk ba ñu gëm ko di ko jaamu mu ni gëm naa yàlla jooju yàlla ni ko haa da ngay doog a gëm wa kunta min al mufsidin te démb nga nekkoon ci suuf si lu la neex nga def ko faat na kon tuub bu àggee ci sukuraat foofee moom bu demee ba ruux gi génn ci des yàlla dootul nangu ak tuub kon mbokk yi nañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax àdduna lu la fi yàlla mën a jox na nga xam ni bis day jot yàlla nangu ko mu neex la mu naqari la mbokk yi nañuy bàyyi xel ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa waxoon ni jullit man salima almuslimun bi lisaanihi bi wa yadi almuslimu man salima almuslimuna bi lisaanihi wa yadi jullit dëgg mooy koo xam ni jullit ñi mucc nañu ci loxoom mucc nañu ci làmmiñam du lor mbokkum jullitam ci kàddu yi ñaaw waaye du lor mbokkum jullitam ci loxoom du jël ngànnaay di ko jëmale ci moom du jël fitna di ko jëmale ci moom mbokk yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na saxaaba yi ni leen gis naa ñaari xeet yoo xam ni safara la ñu jëm sinfaani min ahli naar lam arahuma nee na gis naa ñaari xeet yoo xam ni safara la ñu jëm waaye man gisaguma leen man sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn du yonent bi alayhi salaatu wasalaam aka sori ak gis bi muy wax loolu daw na ay at te tey mën naa ne bu ñu nafaree jamono àgg nañ ci neewoon na ñaar ñii safara lañ jëm ñu ne ko ñan la mu ne am na jamono dina àgg foo xam ne dina am ay nit yoo xam ne dañuy yor ay yat wala yor ay yar jàpp yar yooyu wala yat yooyu di ko duma nit ñi xadis bu wér la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxu ko xawmun ma'ahum siyaatun ka asnaabil baqari yadribuuna biha annaas te loolu defe naa ne àgg nañ ci kon yow mi nga xam ni dangaa yor ab yat wala dangaa yor ngànnaay di ko jëmale sa mbokkum jullit di ko finnaal di ko duma na nga bàyyi xel wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngal la góorgóorlu ba maytoo bokk ci ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni waa safara la ñuy bokk kenn mënu ci dara kon mbokk yi loolu jar a bàyyi xel la te loolu agsi nañ ci jamono ji bu la ko kenn jaral ak ku mu mënti doon bu la kenn jaral ngay fitnaal sa mbokkum jullit moo xam président la moo xam ministre la moo xam député la moo xam ku mu mënti doon ndax ñii ma la wax limal ñépp amul kenn koo xam ni boo faatoo dina la gunge ci bàmmeel amul kenn koo xam ni mën naa dox sa digganteeg malakal mawti mbokk yi dafa am benn waay ju ñuy tuddee Bahluul ñépp ko jàppee woon ak dof mu bokkoon ak jamono Haroun Rachid doonoon buuru jullit di ku ñu xam ci taarixul islam Haroun Rachid moomu yoroon dawlatu abbasiya Bahluul dafa nekk ci armeer yi Haroun Rachid romb ko mu yuuxu ko ni ko ya Haroun mata taqil yow Haroun Rachid yow kañ ngay am xel allahu akbar en tant que président mu génn ànd ak cortège am koo xam ne ñépp nee nañu ab dof la mu yuuxu ko mu taxaw mu ni ko yow kañ ngay am xel mu ni ko maag yow kan moo ci amul xel mu ni ko yow man maa am xel waaye yow amoo xel mu ni ko yow noo amee xel mu ni ko am xel moo tax nga fekk ma ci armeel yii may fàttali ko yàlla di waajal sama kër gi nga xam ne lu mu yàgg-yàgg fi lay jëm allahu akbar te ñëpp nee nañu dof la mu ni ko am xel moo tax nga fekk ma ci armeel yii ma toog fii di fàttali ko yàlla di fi jaamu yàlla di waajal sama kër gi nga xam ne lu mu yàgg-yàgg fii lay jëm
yow nag ñàkk xel moo tax nga jël sa palais bi di defar di rafetal di orné di wut ay oto di def ci biir di wut lu ne di def ci biir jàpp ne yow fii ngay sax Haroun Rachid ni teg xam ne neexul ba neexul doon tele kii ñëpp nee nañu dafa dof waaye wax na ko waxi nit mu ni ko zidni dolli ma mu ni ko li ma lay dolli mooy xasbuka kitaabullah falzimha fa fiihi ibar wa fiihi xabar maa ngi lay dénk téere yàlla bi muy alquranu karim na nga ci jàpp ndax lépp loo bëgg a xam ci xibaar mën na la koo xibaare waaye lépp loo bëgg a waaroo moom alquran mën na laa waar kon jàpp ci mu ni Bahlul waa léegi damaa bëgg bu fekkee am nga aajo nga wax ma ko lan mooy sa aajo ma fajal la ko fii nga toll mu ni ko am naa ñetti aajo yoo xam ni soo ma ko fajalee ma sant la mu ni ko wax ko ma fajal la ko mu jàpp ni danaan ko ay kër laa bëgg wala ay oto laa bëgg wala ay nangam mu ni ko damaa bëgg nga dolli samay fan waaw damaa bëgg nga dolli samay fan su ma waroon a dund ñaar fukki at defal ma dund téeméeri at mu ni ko loolu mënuma ko man mënumaa dolli ay fan mu ni ko damaa bëgg nga dox sama digganteeg malakal mawti allahu akbar dof bi moo koy wax loolu de damaa bëgg nga dox sama digganteeg ak malakal mawti te président la doon waxal mu ni ko man munuma loolu ba tey munuma ko mu ni ko damaa bëggaat beneen bi ñetteel bi kon mooy xanaa di nga ko mën mu ni ko lan mu ni ko nga yóbbu ma àjjana soril ma safara mu ni ko munuma ko mu ni ko kon yow xamal ni mënoo dara yow ab jaam nga ku ñu moom nga waaye yow moomoo dara te man awma soxla ci ñu moom allahu akbar mbokki xissa bi lu jara nafar la kon yow ak ku mu mënti doon bu la kenn tax ngay fitnaal sa mbokkum jullit te ëllëg booy dugg ci bàmmeel mbokk yi bàmmeel kenn par kenn ñooy dugg duñ fa ànd ak kenn kon bu la kenn jox alal bu la kenn influencé bu topp sa bakkan Sénégal nag li koy yàq mooy loolu ñi ci bari bakkan la ñu topp kii laa faral kii laa àndal te xool ñu ki ñuy àndal ndax ci dëgg la ñuy ànd ak moom ki ñuy ànd ak ndax ci njub la ñuy ànd ak moom waaye dañuy ànd ak moom ci lan yaa ma neex gëmuñu dara ñàkk gëm dara ne moo tax du ñu mën a àgg fenn kon nañ ci bàyyi xel àdduna kër gu ware la képp ku ko topp mu wor la àdduna kër la goo xam ni Seydi Hadji Malick nee na këru médd la médd na boo ko sànnee ca àll ba ña koy xëccoo du ay nit de xaj yàlla ngay fekk ñu koy xëccoo ak bàyyi may addunya daaru nawka wa jiifa yu jaasibuha faxzan bi tilkal kalib moom ca Zajrul Xulub téere boo xam ni résumé na la àdduna kon àdduna ku koy xëccoo rek na nga xam ni yow ak bawkat nga ndax bawkat yi ñuy xëccoo médd kon jarul dara ku fi falu yi nga folleeku loolu waaye loo yàlla jox dina ko nangu dara saxu fi yasil lana jamia ma yanfauna wa kuffana jamia ma yaduruna awsil lana ya rabbi kulla xayri wal takfina ya rabbi kulla dayri wa awlina ya rabbana xusna alkitab inda almamati wa gadan yawma alqiyama allahuma la tada fi maqamina hada zanban illa gafarta wala maridan illa shafayta wala xaajatan illa qadayta بجودك وكرمك ومحض فضلك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين قوموا وصووا صفوفكم يرحمكم الله